عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. sopp Seex Fallu boy faati tabbe aljana alana wa shiraya sadi lisan la ilaha illallah la ilaha illallah safiya ma la illallah la ilaha illallah sadi lisan ya jarodelo Seex Ahmadu Bamba ya jarodelo tunde wal shiraya lisan la ilaha illallah la ilaha illallah safiya ma la ilaha illallah lisan sunu bay suyaka ahmadu sad lisan la ilaha illallah la ilaha illallah safiya ma Seex Ahmadu Bamba yaay magi Sëriñ Bamba di lisaani la ilaha illallah fi amana ay an xisiyaan li wa billalal ana sabbi si fallu baay an xisiyaan wa billalal خير المرد تعود الخبا loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Tuubaa tax jar na ko bu yëg Sëñ Tuubaa loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Tuubaa ya khayra
ابتداء يا خير Bamba yun fi jaar jaar pada tidak seni sallallahu alaihi wasallam la ما يدعي إمام البرايا أنا سبي رسول الله صلى أفضل خلق خير الورى Seex Saaliw Mbàkke anga ku jeexal yarami Bamba mani mbooloo maa ngi ñaan ku jug ñu màgg Serigne Saaliw yàlla nga am doom te dëgg Serigne Saaliw la ñëpp jug ñu màgg Serigne Saaliw borom jëloon borom jàpp ndal aja alhamdulillah sant ko war na waa jëf Tuuba sant ko war na alhamdulillah alhamdulillah ya Allah nisir sani alhamdulillah alhamdulillah ya Allah Yàlla sant baay la loxo ca kaw ci Serigne Saliou alhamdulillah sant Yàlla bur bi Yàlla sant baay la loxo ca kaw ci Serigne Saliou sangub Serigne alhamdulillah sant Yàlla bur bi Yàlla sant baay loxo ca kaw ci Cheikh Bass Abdoul Khadar moo yore kàddu gi alhamdulillah wa sant Yàlla bur bi Yàlla sant baay loxo ca kaw ci Sëñ Mam Mor Baax Sëñ Fallu alhamdulillah sant Yàlla bur bi Yàlla sant baay Mamour Sey Jaxate Sëñ Fallu alhamdulillah sant Yàlla bur bi Yàlla sant baay ku jug taxaw sa kaw jaay màggal Sëñ Mamour Sey Jaxate yàlla nga teewaat déwén di taxaw sa kaw jaay màggal kooku jar na ko de
Bilay sing fallo baax ju mag di matna tukura bi ñëw na aju mag di matna tukura bi ñëw na sing fallo mi wala tuba di rew me ju mag di mat bayu me tukura gala sa bayu fallo dari wala ana so pi sing cheikh ume baax ju mag di matna tukura bi ñëw na aju mag di matna tukura bi ñëw na man ko diglu magal sin Cheikh Oumy jàmbaari sin Abo ji jar na ko de diglu nu magal sin Cheikh Oumy jàmbaari sin Abo ji jar na ko ay Cheikh Oumy baax bi mag ji man na ko rampi ñëw na ndox mi wala Touba di réew mi kenn xay Touba ji man bàyyi na gala su bàyyi na fallo ndox mi wala billaay sin fallo baax man na la waaw ñu fa ci dafa aman na la waaw ñu fa ci dafa juróom ñaari yëmul ci réew mi bàyyi na gala su bàyyi na juróom ñaari billaay sin fallo baax bi yàgg yaakaar Barul lan wa li wan réew mi sin fallo ma leen koy lan sin fallo mbakki barul lan wa li wan réew mi fallo barul lan wa ko réew mi mo tax lan dëgg ndànk wala tagi ndànk loolu yàlla la bari nga tànk bay daam tagi ndànk bari nga tànk Cheikh Saliou borom ba mu jege dikili te taxula bew bakke de borom jamu yaay borom jamo taxula bew borom jamono yaag mo te taxula sin Cheikh Oumy baax dama gërëm la soppi sin Cheikh Oumy baax dama gërëm la Abu mooy sa baay Sëñ Fallu mooy sa baay ana soppi Sëñ Cheikh Oumy baax Sëñ Bamba gërëm na la Sëñ Abu mooy sa baay Sëñ Fallu mooy sa baay Sëñ Bamba lay jaxate Bamba gërëm na la Sëñ Modou Cheikh Abdoul Karim Sëñ Bamba gërëm na la ku bëgg Sëriñ Fallu jógal taxaw magal Galas Mbaye borom gal gi jël na gaal borom gal gi jël na gaal bay ku sopp xalifa bi jógal taxaw magal Sëriñ Muntaxa borom gal gi jël na gaal borom gal gi jël na gaal bay
ni sëñ Basiro dani danga ba wala du fi gën a yàgg xéewal ci baawa bay Muntaxa du fi gën a yàgg xéewal ci baawa ku bëgg xalifa bi jógal taxaw màggal sëñ Muntaxa ba kuy bay fal jógal màggal Serafal jar na lool may sa biigi kumba fal cooli cooli Serafal may sa biigi kumba fal jaarama mam Serafal may sa biigi kumba fal jaarama mam Serafal may sa biigi kumba fal jaarama mam Serafal jaarama mam Serafal jumala ko yow mo jaarama mam Serafal mami sama samba wa ali borom gajima mami sama samba wa borom gajima mami sama samba wa borom gajima mami sama samba wa borom gajima amam se doy na kure nafa iblisa fi bahri ma yamba. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf.